kan mooy Clara bu Dora Gueye bëri nag xamul ne Clara mi actrice bu mag te ñu bëri dañ koy gis réseaux sociaux rek waaye xamul ne Clara mi am na benn jaar-jaar bu doy waar. turam dëgg-dëgg nekk Zeynab Clara li waral Zeynab bi nag Clara dafa juddoo ci benn famille catholique yaayam ak papa ay catholique waaye moom naka jekk dafa bëgg Serigne Babacar Sy Bakary Garam loolu moo ko waral sax mu dem ba tuub daal di dem fi nga xam mooy Tiwaawan fi ñuy wax Al Amin moo ko tuubal tuddee ko Zeynab bu Khalifa. Donc moi je suis née dans une famille catholique à pratiquement 90% sax mën naa wax man sama papa ak sama yaay yëpp c'est des chrétiens ma leen di nuyuwaale au passage et pratiquement toute ma famille mais dama gëm ni bu yàlla defee si yow dara wala mu woo la fenn loolu doo ci mën dara daal yàlla moo ma xiir ci diine l'islam ci tarixa Tidiane plus particulièrement ma bëgg Serigne Babacar Sy te xaw ma ko sax yàlla def bi ma décidé jël décision aussi pour convertir foofu la ma yàlla yóbbu parce que Tiwaawan lañ ma tuubalee Alamine moo ma tuubal maam Abdou Aziz. bëgg bi mu bëgg Serigne Babacar te xamul lan la yàlla xiir ko ci waa Tiwaawoon loolu moo waral tey mu tuub daal di nekk li nga xam moom mooy jullit naa la Clara fan la juddoo ak naka la def ba nekk actrice ak tey fi mu tollu tey. Zeynab Clara nag mi ngi juddoo fi ñuy wax Bel Air foofu noonu ca caserne bi ndax papaam militaire la woon moom nag mi ngi defee maternité am fi ñuy wax Dakar après mu ñëwaat Bel Air pour continuer li nga xam ne nag moom mooy njàngam moom Clara nag def na ay études ndax Clara jàng na ba terminal bi mu jàng ba terminal pare ci la génn def formation yu bëri moom Clara nag formation yu bëri la def ndax nag moom dafa yàgg a bëgg ay métiers yi nga xam dañoo différent boole ko nag ay liggéey yu bëri lu ci mel ne hôtesse d'accueil ak li nga xam moom mooy caissier yemutoon foofu rek da doon dem ci marché yi aussi di jaay maanaam commercial daan def ci aussi ay pose ongle jamono jooju sax mi ngi gën a nekk xale kon Clara mën nañu wax ni kon bi mu nekkee xale la commencé di liggéey looloo waroon sax mu daal def li nga xam mooy voix off maanaam commencé dugg nag ci milieu li nga xam mooy audiovisuel di commencé def voix off def ay publicité bi mu publicité sax boobu mi ngi def première amoon li nga xam mooy 20 ans mën nañu wax ni Clara depuis mu commencé am 17 ans ci la commencé amoon li nga xam mooy boppam. teg si aussi defaale formation stylisme ndax moom stylisme dépp mu nekk xale da ko mës a neex li waral nag Clara dugg ci milieu audiovisuel maanaam ci milieu cinéma bi nekk actrice yéen a ngi fàttaliku yéen ñëpp série boobu ñu doon wax série Idole boobu nag Clara mi ngi ci nekkoon xale bu ndaw nekkoon ci moom ak Serif Mar. waa Chérif lan mooy sa problème pourquoi nga may daw. sama papa dee ba léegi maa ngi jël xaalis bi di ci dund lu ma neex mais dafa ma lu ma sant. Je n'ai pas encore fait ça. Est-ce une raison pour que nga may éviter si kër gi wala li ma la waxoon moo la mettre mal à l'aise. Assieds-toi. Où ça? C'est pas une raison. Je te fuis pas. La laa lay daw yow lan nga jënd nga wala rab nga da ngay soppali ko fii naawal lay. Toog naa ceeb yàpp la nga ñaay. Bugguma suur naa xiifuma. J'ai pas faim, j'ai pris mon petit déjeuner. C'est quoi? Qu'est-ce que tu penses de ce que je t'ai dit la dernière fois? Je vais essayer d'être très sincère avec toi. soo ma mënoon génnee sama xol teg ko fii ñu vérifier ko man ak yow léegi ñu xool exactement lan laa yëg ci yow dama koy def. bëggoon ci Clara parce que dafa nekkoon benn xale foofu noonu rafetoon lool amoon benn voix bu neex ñëpp doon suivre ki nga xam moom mooy Clara jamono jooju Idole mi ngi doog a ñëw carton woon lool neexoon lool mën nañu wax nag Sénégal ñu bëri bu ñu xamee Clara nag grâce à Idole la ndax dafa nekkoon benn série bi nga xam ne nii ñëpp ñoo ko doon suivre maanaam képp ki si génnoon rek gars yi dañ lay bàyyi xel bu baax waaye aussi nag mu yoroon benn institut bu ñuy wax Raffines Beauty mu demoon ba Maroc daal def formation bi amoon ay places yu bëri maanaam amoon plus de 4 places yi nga xam ne nii daanaka boole ak li nga xam moom mooy acting bi coronavirus dikkee nag Clara ci la defee nag benn maison de production
bu ñuy wax Raf Prod maanaam muy produire li nga xam mooy ay série dañuy fàttaliku série valeur moom mi ci la bokkoon mu nekk benn série bi nga xam ne ni amoon succès aussi bu baax a baax ndax daan am 1 million de vues. Raf Prod nag moom mi Clara moo nekk directrice bi mu si organiser ay événements yu bëri maanaam yemul rek ci ay téléfilm ñu organiser aussi ay cérémonie ay li nga xam ne aussi mooy événement si Clara da koy organiser ba tax na sax li nga xam festival Cannes 2022 moom mi Clara moo ci teewlu waa Sénégal yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku da organiser aussi ay cérémonie pour mettre valeur li nga xam ne moom mooy jigéen ñi ndax c'est parce que bëri na si ñoom ñoo xam ne man référence laa pour ñoom ay Dieyla ay Asta vraiment samay doom lañ mais daf may neex man ma indi leen ci koo xam ne man référence la pour man donc ci musique ngeen nekk defe naa mënu leen am meilleur exemple que Youssou Ndour su doon malien la wala guinéen la sax dina jar tey jour bi ñu dem fekki ko foofu pour sargal ko mais nag on a la chance que mu nekk sénégalais ba pare am amabilité disponibilité humilité di ñu recevoir di ñu conseiller di ñu wan yoon. Moi je le connais comme quelqu'un de très généreux musuma gis nit ku généreux bi nii parce que milieu bi ngeen nekk dafa doy waar ñu bëri foog nañ ne affaire u xaalis la wala may wala loolu man je vois en lui quelqu'un qui partage li nga xam ne moo ëpp alal yëpp ki nga xam ne saa yoo ñëwee ci moom di ko wax ay ko xaalis mu yëkkati di la jox kooku dimbaliwu la parce que moomul bakkanam yàlla moo ko moom xamul kañ la fi jóge te bu la fi bàyyee nga torof mais ki nga xam ne de part moom li nga jëriñ na ko ci àddinaam ci ay xalaat bu rafet ci ay liggéey mu ñu koy partager ak ñun ñi nga xam ne ay doomam lañ ay sëtam lañ lépp. Clara à chaque fois dafay combat li nga xam ne moom mooy jigéen ñi injustice bi leen di teg maanaam benn vitrine la ba nga xam ne dañuy sargal ay jigéen yu bëri mu nekk benn productrice bi nga xam ne nii aussi day jiite ay jigéen yu bëri maanaam mi ngi fay ay emploi yu bëri kon kii nag moom mooy Zeynab Clara Gueye mu nekk nag benn jigéen bi nga xam ne nii jigéenu jàmbaar la maanaam am na jaar-jaar bu doy waar à 17 ans ci la commencé nekk li nga xam ne nag moom mooy femme battante. Clara su ma la laajoon ban qualité nga xamante ne sa jëkkër loolu moo ko marqué ci yow ba mu taamu la comme soxna. qualité bi ko marqué ci yi ma ci xam te moom mu waxal ko boppam je crois que parce que dama doylu te dama bëgg man loo xam dama ko amal sama bopp te dara feesu sama bët dara yóbbuma te dara jaraluma dara parce que man dama xam ne àdduna moom nit dee moo mujj daal looy def rek da ngay calculer ni que loo fi mënti am aussi da nga ko fi bàyyi chaque fois man philosophie boobu laay demee et je crois que loolu bokk na ci li ko gën a neex ci man. tey nag Clara laa leen indiloon Zeynab mu nekk nag benn jigéen bu baax a baax macha allah di leen jox rendez-vous incha allah ak beneen ndaanaan ak beneen jàmbaar incha allah. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro vidéo bi di. Same goes broad.